alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana muhammadin asdaqil qa'ilina alqa'il man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bokki julit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di wettalikoo Diina Ji TV fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan bay walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta bay walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di fas yéene ànd ak yéen ñi bokk wettalikoo suñu diine ci jàngat ci ay tomb yoo xam ne tomb actualité la. tomb bi ci njëkk mooy asakaay muuram koor, bu ñaareel bi mooy julli gu màgg gi ñuy julli ñu koy tuddee iidul fitri. benn bu ci nekk fas naa yéene taxaw ci ab diir ñu bokk laayi biranti ci suñu wàllu diine, ndax diine xam mooy jiitu jëf, waaye saa yoo bëggee jëf te fekk xamoo ñaara lay xaar, benn nga dugal ca lu ca bokkut wala nga génne ci lu ca bokk. te jëf ju mun di doon boo ca dugalee lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk rek mu yàqu. tomb bu njëkk bi mooy lekk nañuy bàyyi xel muuri koor yi, ndax buñ demee bañ ne weeru koor yi benn fan a ci des, ñaari fan ñetti fan dana dagan nga mën a natt sa mudd koor joxe ko. Ibnu Omar loolu la wax. Ibnu Omar moo tax moom bu weeru koor wi desaan ñetti fan rek commencé na natt mudd kooram joxe ko, ndax ndimbal moom nu mu gën a gaaw a jotee ci boromam rek mu gën a baax. moo tax borom xam-xam ne dañ ko def ñetti xaaj. dañuy wax ne natt muuru koor ñetti xaaj la, ñetti waxtu la. dafa ci am waxtu woo xam ne waxtu jawaas lañ ko tuddee mooy dagan, am ci waxtu woo xam ne waxtu wujjóot lañ koy tuddee mooy waxtu woo xam ne dafa war carrément nga def ko. ñetteelu waxtu wala mooy waxtul xadaa, mooy woo xam ne dañ ko tuddee waxtul xadaa, mooy da nga koo fay ndax passé na. waxtul xadaa nag dootu ko tuddee sax sadaqatu lay mujj tudd. moo tax ko ñetti waxtu yi moo ci am, mooy waxtul jawaas, waxtul wujjóot ak waxtul xadaa. waxtul jawaas mooy saa yoo xamee ne nii weeru koor yu des na ñetti fan rek dagan na nga commencé génne sa muuram koor. waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wujjóot bi nag suñ demee ba ne weer wi feeñ na dëkk sàngam nangam gis nañu weer wi, nga dëggal gis ga guddi googa ba ngay demee sa julleekaay bi, foofu mooy waxtu wujjóot bi, foofu lañ bëgg nga génnee ko ca. mooy foo xam ne far force foofu mooy waxtoo ma nga gaaw def ko bala ngaa dem ci julleekaay ba. boo sàgganee nag dem sa julleekaay ba ñëw door koo génnee, su boobaa kooku waxtul xaddaa la, da nga koo fay. bu nekkee fay nag sarax lay doon, même boo ko multiplier woon juróom-ñaar fukk sax manta dat waxtu yi nga xam ne ci lañ ko war a génnee nga génnee woon ko ca. moo tax kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ibnu Omar nag moom da daan jëfandikoo waxtul jawaas wi, mooy bu weeru koor desee ñetti fan rek mu génnee asakaay muuram kooram joxe ko. ku mel ni imaamu Malik waxtu addaa yi la daan jëfandikoo. su demoon ba nga xam ne weeru koor wi ñu ne weer wi feeñ na, suba la ñuy korite rek Malik natt génnee balaa dem ca julleekaay ba, génnee ko ci guddi gi. su xatee ba xat bala ngaa dem sa julleekaay ba nga gaaw génnee ko jox ko seeni borom ñu mën koo jariñoo. su fekkee ne nag da nga tardé yéexee ko comme la daloon Seydina Ousmane, mu jël muuram koor wi bàtt ne mën nañ ko génnee, ñoo ngi yéex koo génnee ba mu dem julli ji ba ñëw, ñun ñu ne ko ñu ko dañ koo fàtte woon, mu am ci du ko métti lool, dafa ko mujj multiplier ko ba mu bëri mu door koo génnee. waaye yonent bi ne ko sarax rek nga xam nag, kon nga xam ne kon nu mu gën a teel a defee teel a segg ca ñi nga xam ne moom lañ koy jox.
moom lañ koy jox moo gën a baax. moom nag asakaay muram koor ci liñ koy joxe boo jëlee ngiru Maalik bii nga xam ne ci la ñuy tënku moom dafa wax ne dañ koy génne ci la gën a not ci la ñuy dundee ca moomale réew ñu ne la gën a not ci la ñuy dundee ca weeru koor wa su fekkee yow li gën a not ci lañ doon dundee mooy ceebu parfumé bi waaye kon génne ko ci ceebu parfumé su fekkee li gën a not ci liñ doon dundee mooy dugub ci diggante cereek laax ak yu mel noona su boobaa kon génne ko ci dugub su fekkee tamit liñ doon gën a dundee dañ seetee matière ba ca la gën a bëri lam doonoon mooy mboq génne ko ci mboq su fekkee ne la gën a not ci liñ doon dundee mooy yàpp daanaka yàpp rek ngay lekk su boobaa kon génne ko ci yàpp wa soo kon loolu mooy ngiru Maalik waaye mu des nag luñ ko cay génnee maanaam taux bi lu mu war a toll. mu des nag ñaata la boo demee màkk dañ lay jaay mudd bi nga xam ko na teekaay bi nañ ko daan gam-gam lekk jamono yonent bi mooy koo xam ne rëyut ba ëpp tuutiwut ba ëpp bu jëlee ñaari loxoom yii def ko ci ceeb la ñuy dundee wala mboq ci la gën ci la muy dundee jël ko ba muy ñeenti yoon loola mooy tolloog asakaay muram koor mag ñi nag di ko gam-gamle boo ko seetee bañ seetee loolu bañ ko gam-gamle ñi ni 1 kilo 700 1 kilo 800 nangam ñenn ngeen ne la gën a nat daal boo ko defee def génn ca coow la mooy nga def 2 kilos 2 kilos moom ku ko def baax na am na sax ñu dem ba ne 2 kilos 500 ba tey boo defee 2 kilos 500 fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu ku coobareewu ne lii lañ waroon a génnee mais man maa ci yokku nangam même ba 3 kilos sax boobu na nga def ko yàlla fay la comme sa loxo jot na sa gannaaw waaye ala kulli haal daal 2 kilos bopp boo ko génneel dana baax. li ñuy mel ni rek kuy jàpp ñu naan da ngaa war a masaa da ngaa war a raxas sa loxo ba ci mirfaqayni ilal mirfaqayni ñu ne ilaa lintihaay yow na nga dem ba passé mirfaq ba dugalaale ko ca génn nga ca coow la loolu la Maalik wax kon bu ñu ne lii la ñu ne lii la yow demal ba génn foo xamee ne nii da nga génn ca coow loola nga xam ne yow lañ wax xëppal nga ko ndax def lu baax nu mu gën a baaxee ci ëpp ci bu ci wàllu sarax ak joxe loolu moo gënal yàlla kon nag moo tax kon fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la muy ci ceeb fekkee moom ngay dundee muy ci mboq su fekkee moo ëpp li ngay dundee muy ci dugub su fekkee moo ëpp li ngay dundee mu deneet muy ci yàpp wi su fekkee moo ëpp li ngay dundee ba bu fekkee ne Abu Hanifa ku dégg jamono la mu ne moom bu la neexee nga calcul loola na muy toll ci xaalis ndax xaalis mooy première matière nga génnee ko yow boo seetee ne man dama doon dundee dugub bi dama doon nga seet ñaari kiloy dugub ak genn wàll wala ñetti kiloy dugub ñaata la war a tolloo nga génnee ko noonu mu jeex su fekkee mboq la nga seet loolu la muy tolloo nga génne ko su fekkee ceeb la ci parfum bi nga seet la muy tolloo nga génne ko ci bopp bu ne loolu la Abu Hanifa wax ndax dafa ne xaalis mooy première matière te xaalis moom ñëpp a ko soxla mais nag yeneen yi ci des yëpp ci matière yi ñuy dundee mën nga koo jox nit fekk jox ko waaye fekk soxlawul ko ni muy def dafay dem jaayi ko rek te su boobaa mën na koo jaayi ci prix boo xam ne dañ koy damm mooy nga ko jox ceeb fekk moom soxlu ko day dem jaayi ko faj soxlaam wala nga jox ko dugub mu dem jaayi ko faj soxlaam moo tax kon gis-gis yooyu mooy gis-gisu masaahib yi bu ca waay tënku nag cërul nga di ko weddi xam-xam dafa yaatu rawatina yow mi lay déglu nekk ci réew moo xam ne boo nattoon asakaay muram koor ci dugub wala nga natt ko ci mboq wala nga natt ko ci ceeb wala nga natt ko ci yàpp doo am koo ko jox waaye nag buy xaalis bi même boo amul koo ko jox foofa da nga ko mën a wari wala dana am ñoo ko mën a jox foofa ci xaalis bi su boobaa waaye yow moom nga doonte ci ngiru Maalik nga tënku su boobaa yow dootoo mën a tënku ci masala mooma demal nga wuti xaalis sa xaalis moom lam tolloog ca loola nga joxe ko su fekkee ne yaa ngi ne damaa tënku ci ngiru Maalik te yow mën nga koo génnee ci matière yi ma tudd ci benn ca la gën mag ci li ngay dundee kon génnee ko ca loola génne ci coow li waaye doo da ngaa tënkoo ci ngiru Maalik waaye fa nga nekk dañ laa tënk ba mënoo koo génnee ci li ngay dundee su boobaa ci xaalis sax doo ko mën a génnee ko ci xaalis doo ca am benn bàkkaar ndax man xallada aliman laqiya llaha saliman borom xam-xam dañ ne képp koo xam ne li nga def da nga ko sukkandikoo ci kenn ci borom xam-xam yi boo dajee yàlla ëllëg da nga mucc waaye dem réew mel ni Amérique bëgg leen a torturer bëgg leen a xatal naan ku génneewut asakaay muram koor ci yàpp wala nga génne ko ci ceeb amuloo asakaay muram koor bu yàq asaka kooru nit ñi ndax ñooñu buñ ko génne woon kuñ koy jox duñ ko am kuñ koy jox foofa su boobaa kon ñooñu nañ ko génnee ci dollar bi seet moodu ya fa nekk néew doole yëkkati ko jox leen ko ndax foo dem rek ku xaajowoo sarax nga fa nekk julit comme yow nekk faqir rawatina nag ren ni Amérique demee nga xam ne tey ñee ngi ci santar yi amuñu lu ñu lekk ñee ngi sonn
nga ngeen dagale loola dem jox leen ko loola amul dara lu ko ëpp doole yow mi nekk tamit Italie wooree fa bu ñëw bëgg laa xatal ci xam-xam te du xam fu mu koy teg tabaarakallaahu naan boo génnewul asakaay muram koor ci dugub wala nga génnee ko ci ceeb wala nga génnee ko ci yàpp boo ko génnee koo koy sarax tubaab yi koo ci sarax mu yóbbu la police waaye boo ko defee nag euro sa morom yi moodu yaa ngi fa nga danañ mën a am luñ koy te kooku tamit boo jëlee ab dugub di ko sarax muy moodu yaa ngi koy teg coono fan la koy mën a jëriñoo bu dee bu ko bëggee jaay ku mu koy mën a jaay foofa coono dikkal na ko kon boobaa seetal loola mu tolloo ci euro nga génnee ko yow mu nekk Angleterre seetal la mu toll ci pound bi nga génnee ko yow mu nekk Gambie seetal li mu tolloo ci dalasi bi nga génnee ko yow mi nekk Arabie Saoudi ak li ko wër seetal li mu tolloo ci rial bi nga génnee ko yow mi nekk Maroc gii di ma déglu seetal tamit tabaarakallaahu li mu tolloo ci xaalisi Maroc bi nga génnee ko su boobaa tamit da nga am asakaay mural koor diine ji dafa yaatu tabaarakallaahu kenn du jàng mel na ngir rek bëgg cee tënk nit ñëpp mbaa nga bëgg a jàng mel na masala bëgg cee tënk nit ñëpp su boobaa tamit dëgg-dëgg da ngay lor nit ñi te fekk na liñ leen bëgg a loree yëpp sa gàtt xam-xam rek moo ko yóbboo nit ñi kon tabaarakallaahu asakaay muram koorangoo wax naa la ko yow na boo ko jëlee yaa koy génneel sa bopp bu sa loxo jotee sa gannaaw yaa koy génneel say doom yëpp rawat na ñi xam ne mësooraguñu ku ci mësoor nag mën a fajal boppam soxla na ko génneel boppam sa doom yi nga xam ne dem nañu sëy seen jëkkër yi ñu leen koy génneel su ko defee tamit sa doom yi nga xam ne mësoor nañ waaye seen cër dafa wàññeeku mënuñoo liggéey amuñu dara wala seen cër wàññeekuñ te amuñu dara sax te loolu mooy li xew bëri lool rek pexe amul su boobaa tamit yow yàlla dogal na loxo sa loxo jot ba sa gannaaw mën nga leen koo génneel sa mindaan bi liggéeyee ci kër gi warul la nga génnee ko mais boo ko génneelee yàlla fay la mindaan dañ doon wax muy sab jaam mooy koo xam ne dafa nekk ab jaam dundal yow la war yow lay xëyal yow lay gontal te doo ko fay benn dërëm mais kii moom dafa ñëw di mindaanu si weer bu dee da nga koy fay boo ko fay day bàyyi kooku boo ko fayee li nga ko fay moom na dem sàkk ca muram koor génne ko mais warul la yow nag boo ne maa ko def ngir jublu ci jaamu yàlla yàlla fay la xam ne yàlla ku baax la wa maa taf'alu min xayrin ya'lamuhu-llaah kon nga dugal ko ci buntu booba kon nag ku yàlla dogal sa loxo si jot sa gannaaw say waajur amuñ doole mën koo génne yaa koy génneel sa waajur yi bu sa waajur yi nag mënee koo génneel seen bopp ñoom ñoo koy génneel seen bopp kon nag asakaay muram koorangoog na ci ñëpp bàyyi xel teel koo génnee koor gi des na ay fan lii des ci koor gi kum neex rek mën ngaa génnee asakaay muram koor boo yéexee ba yéex bu ñu weer waa ngi nii fenk na suba la ñuy korite ji gaawal nga génne ko ci guddi gi sax mu gën a nekk sutura su fekkee guddi gi faat na la boo xëyee bala ngaa dem si julleekaay ba nga gaaw nga génne ko su ko defee nag boo yéexee ba dem ci julleekaay ba te yow booba mën nga ko tamit bor lay soppeeku ci sa loos da nga koy fay même bu gannaaw si bi boo ñàkkaatee tamit mi ngi sa loos wi bu paasee tamit lu mu yàgg-yàgg boo xamee da nga koy fay mais su fekkee jamono ji nga xam ne ñu ngi wari amuloo noo génnee asakaay muram koor yow sa dépense tay bi sax rafetul yàlla kat du teg kenn lu mënut laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa génnee asakaay muram koor wàcc na la asakaay muram koor ñu war a génnee sa doom yi yaa ko war a def amoo ko amuñ ko wàcc na leen gannaaw si gi boo oomalaatee ba nekk milliardaire tamit dara warul la ca ndax jamono jamuy war mënoo ko yàlla teggi na la ko waaye jamono jamuy war comme mën nga ko soo ko defut dafay tegu ci sa loos gannaaw si gi boo ñàkkee tamit mu ngi sa loos bis boo demee ba amaat tamit da nga koy fay kon loolu mooy att bi dañ ci bàyyi xel bu baax xam ne diine ji yomb la ad diinu yusrun te yuridu laahu bikumul yusra mais wala yuridu bikumul usra loolu lépp nañ koy bàyyi xel tamit ci ñi nga xam ne dañuy déglu ñuy waxtaan ak ñoom diine ji dafa ñëw ngir tënki nit ñi mais ñëwul ngir tënk leen diine ji dafa ñëw tamit ngir tijji nit ñi mais ñëwul ngir tëj leen diine ji dafa ñëw maanaam teggil tiis nit ñi waaye ñëwul ngir teg leen ci ay tiis yoo xam ne kenn koo xam ne yaa ngi koy mën a xame mënoo ko kon yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel kon asakaay muram koorangoog ñetteelu tomb bi nag mooy bis bu màgg bu tedd bi di iidul fitri di bisab taar di bisab sañse di bisab feet ndax yàlla moo baaxoo saa yu ñu santee ak jaamu yàlla bu ñu ko defee rek day kontaan ba may ñu feet moo tax julli la ñuy njëkk a sant ñu julli semaine bi yëpp commencé samedi dimanche altine talaata àllarba alxames yaa ngi dégg naa ci yéen de seen julli ci semaine bi rafet tey ma may leen feet may naa leen ajjuma ji au lieu que ngeen di julli ñeenti rakkaa mais dama leen koy defal muy ñaari rakkaa wa may naa leen bala ngeen a dem di ko julli ji na ngeen sañse na yére weex tal donte màgget na dagg leen seeni naanuwaay ñu dañal seeni cubu dagg seeni weex boo defee sañse tuuroo leen parfum ngeen dox bu tey dem tëj jàkka yi yéen ñëpp ngeen dajee tabaarakallaahu ci jumaa ya naa leen may promotion bu tey ni sax ajjuma ji
ba bay ajjuma ji ñëw lépp lu ngeen fi def ci bàkkaar bu ndaw donte tuubu leen ko man yàlla maa leen koy jéggal ndax al jumuatu lil jumua kaffaratun lima baynahuma la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax kon gis nga yàlla sant nañu julli ñu def ko semaine bi mu bëgg may ñu feet muy yowmul jumua moo tax bisu ajjuma bi sa feet la moo tax ñuy sib nga koy woor ndax bi sa feet li koy taaral ak li koy rafetal mooy sañse li koy taaral li koy rafetal mooy lekk moo tax yonent bi du ñëwee fekk soxnaam sene Zeynab bu ñu ko daan dàkkantalee juwériyatu woor mu ne ko tay la mu ne ko aju mu ne ko da ngaa woor mu ne ko waaw ndax da ngaa wooroon démb ci alxames mu ne ko déedéet ndax da ngaa am yéene woor samedi jii muy suba mu ne ko déedéet mu ne ko kon dogal kon ajjuma bëgguñ moom kenn te kese nga tànn ko rek di ko def woor bëgg ko def istinaanam waaye boo ci déwoon nga jublu ca jaamu yàlla kese mais jublu ca def naan sunna la su boobaa tamit Maalik nee na dara nekku ci kon nañ ci bàyyi xel bis bi bisab lekk la bis bi bisab sañse la bis bi bisab taar la ñi naka noonu tamit yàlla sant ñu aj màkka ñi aj tabaarakallaa wër kaaba ga dox safa ak marwa dem minan bàyyi ko fa dem xarafa ñëw wàcc musdalifa ñëwaat minan sànni suñ jamatul xaqaba de départ jël kaabatal mu sarafa war def tuwaaful ifaada mu ne bisab tay bii may naa leen ko muy seen feet ak ñaari fan yi ko méng lu nit mën a xoor bisab tay bii di tabaski xaraam naa xoor ndax fanu lekk la fanu naan la fanu sañse la mu ne sañseel yëre yu bees tàq donte ñuul na nga tuuroo parfum dañal say cubb bëri looy tudd yàlla ci bis bi boole ko di lekk di naan di sañse waaye tamit bi ñu yàlla santee koor ñu xoor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gis weer wi wala gisuñu ko ñu xoor fanweeri fan door ko ñu door a mat su boobaa ci ëllëg sa yàlla nee na bis booba may naa leen ko muy feetu jullit ñi ci koor lu nit mën a xoor bis booba xoor ko xaraam na waaye bisab sañse la bisab lekk la bisab tudd yàlla la bisab feeñal mbégte ak bisab feeñal taar la yàlla na bëgg fegg yaatu moo tax mu ne yéen ñi seen loxo jot gannaaw natt leen mudd koor jox ko ñi seen loxo jotul seen gannaaw ndax ñu mën a yëg feet gi bokk ko yéen bañ a yalwaani ndax di lekk ca bis ba gannaaw bi nga xam ne sañse nañ moo tax gis nga bu musaana jot sax yonent bi dafa daan wër ci mbedd yi mbooleen xale bu mu gis sañse bi mu yóbbu ko ca Aïcha ne ko sang ko ba mu set nga jël ci yére yi solal ko bis bu jotaan dafay wax ne na ñëpp génn taataan yërmande yàlla jigéen ñeeg ñëpp dañuy dem ci julleekaay ba même ñu yore régal sax dañuy beru nekk ca gannaaw ni ko Ummu Atiyata nettalee ci xadis yonent bi su ko defee nag bu julli jotee duñ julli bu ñu tudd yàlla ji tudd yàlla su ko defee nekk ca gannaaw a gannaaw wane ne feet gi ñëpp a ko bokk na ñëpp sañse mel nañ war a mel tabaarakallaahu sañse ci yëre yoo xam ne yu jot la yu fatt la yu yaatu la xar-xaram ba rekk di feeñ ak ca ténk ya ñëpp dem ca julleekaay ba taataan yërmande yàlla moo tax gis nga yonent bi sax du ko daan nangoo julli ci biir jàkka yeeg jumaa yi mais dafa daan yóbbu ca bayal ba nga xam ne dafay gën a tax mu gën a fës gën a taaru tabaarakallaahu ba mu fi nekkee ba génn àdduna Aboubacar yow di ko yóbbu ca bayal ya Seydina Omar def ko noona ba ci Seydina Ousmane la daan def bi imaam Ali yi ñëwee nag ñu ne ko nit ñu bëri léegi ñu koy dem ci àll ba ndax seen tànk yi dañoo amee feebaru rhumatisme ñii yore feebaru ndigg ñii dañoo màgget ci la imaam Ali nag xaaj ña mën a dem ci àll ba dem jullee ji ko fa ñi mënta jullee ci ca jàkkaay yonent bi mooy saxaabi bi njëkk a yoonal julleeg iidul fitri ak iidul adha ñu koy defee ci biir jumaa imaam Ali moo ko njëkk a def waaye dimbali nañu lool tey xam nga lu mel ni Ndakaaru dëkk teere yu bëri bayaal yu bëri amatu fa yi soppi lañ ko morcelé ko di ko jaay su ko defee tamit boo fa bëggoon dem ci àll boo xam ne dana attan nit ñu bëri da nga dem ba ci àllu kaañ ba su boobaa tamit da nga sonn lool bootu bala ngaa dem kaañ moom da nga mujj sax gaañu waaye nag gis nga moom mu mën nañ koo defee rek léegi ci biir jumaa yi ñii defee ko ca biir jàkka ya kenn ku ci nekk fa nga mën nga defee ko noonu imaam Ali mooy kii ko njëkk a def waaye dafa defee neneen waaye defut leneen ndax julli gi naka jekk am na tabaarakallaahu def ki nga ko def ci biir jàkka ji nag dafa ko defee neneen waaye defeewut neneen bu ñu ko defee ci biir jàkka nag wala ñu ko defee ci biir jumaa waay tuddal yàlla booy génn kër gi yaag moom boo yeggee rek na nga julli ñaar rakkaa nuyoo ko jàkka ji xaar ilimaan bu ñëwee nga ànd ak moom ca ñaari rakkaa su fekkee dañ koy defee nag ci bayaal yeeg yooyu mën ngaa tudd yàlla rek waaye boo yeggee toogal jërut ngay def tahiyatul masjid ndax foofa masjid nekkul fa ba ngay nuyu jàkka ja waaye buy ci masjid nag mbala muy jaamia fokk nga nuyu jàkka ja ci ñaari rakkaa su ko defee toog nag di xaar ilimaan bu ñëwee tabaarakallaahu moom tamit mu jug taxaw ànd ak yéen ñaari rakkaa ya
kabaar bu njëkk ba juróom-ñaari yoon lay doon boo ca boole kabaaru xarmal ba kabaaru ñaareel bi juróom-benn lay doon boo ca boole kabaar jub ba su ko defee benn bu ci nekk mu jàng Fatiha ak saar bu paree kaaye sëlmal wan gannaaw xibla bi jàkkaarloog mbooloo ma def ak discours boo xam ne actualité lay doon ci jamono ji su ko defee mu waxtaan ak nit ñi ca la ca xew ca jamono ja waaye nag nii la ko daan yonent bi daan jullee ni ma waxee nii Seydina Omar nii la ko daan defee ak xutba gi julli ba pare door a xutba Omar ibnu Abdul Aziz nag mooy koo xam ne ci xilaafaam moom bu daan julli Korite ak Tabaski dafay njëkk a xutba ba pare door a julli ñaari rakkaaya ndax booba nit ñee yàkkamte ba nga xam ne bu commencé xutba bu ne balaa wax am naa baaxdu rek gaa yi ju bàyyi ko fa mu ne kon nag danaa soppi waaye damay defee neneen ne du ma def leneen damay njëkkee xutba gi ndax julli gi mën a tënk ñëpp su ma xutbaa joxe sama discours ñëpp mën koo jël bu paree ma door a julli buñ jullee ba salmal nag ñëpp door a dem kon buñ wax ne dafa def bidaa ndax yonentu mosu koo def Aboubacar defu ko Omar defu ko déedéet dafa defee neneen rek l'islam lim bañ mooy def leneen waaye bañu defee neneen kon nag ñëpp nañ wax ci actualité bi li xew alhamdulilah actualité bi bokk na ci yàlla may nañu président bu bees boo xam ne ñëpp am nañ ci moom yaakaar rawatina ñaari discours yi nga xam ne wax na ko waaye am yaakaar tamit avant ñu koy jox réew mi ci moom fi mu jaar ci ay coono li ko réew mi jaral te bu doon liggéeyee boppam kese ak teraangaay boppam ak njabootam li fi mu doon liggéeyee lañ koy fay doy na ko sëkk ci teraanga waaye mu ne daal coono bi Sénégalais yi dund man lu ma ci man ci xeex ko ba ñëpp mën a jot lii seen àq ci réew mi ci lépp danaa ko def kon muy Ousmane Sonko ni mu ko taxawalee tey tabaarakallaahu ba yàlla jël te yëkkati réew mi teg ko ci loxol xaritam soppeem tabaarakallaahu Basiru Jumaay mu ànd ceeg moom yaakaar jooju na ci ñëpp ñaan yàlla dëggal yaakaar yi ndax ab julli lépp lu mu bëgg na ko ñaan yàlla lépp lu mu ragal na ko ñaan yàlla tamit yàlla teqali koog loola kon yaakaar tabaarakallaahu am na da ñu ngi ñaan yaakaar ji yàlla na ko yàlla dëggal na ci imaam yépp ñaan tabaarakallaahu xam ne tamit ñoom ñii tey fal nañ leen mais faluñ leen yaakaar lañ fal ñu ñëpp yaakaar lañ am ne ñoom bu ñu xegsee tabaarakallaahu ci donkaa sigi gi ñëpp danañ yëg seen bopp ne li nekk ci réew mi ñëpp li nekk ci réew mi lépp ñi ci réew mi ñëpp a ko bokk kenn ku ci nekk lii sa cër nga mën koo jot ba sa xol sedd guy ñëpp yëg wàllu sécurité ci seen bopp ci seen alal ñëpp yëg justice boo xam ne dafay jub muy yoon di doxal yoon ba kenn ku ci nekk yëg ko ci sa bopp yëg ko ci sa say mbokk yëg ko ci sa njaboot tabaarakallaahu dund bu yomb kenn ku ci nekk loo néew doole mën a am loo dundee xale yu góor yi toll ci kartan kenn ku ci nekk ku sa papa suñu daal mu jot la te mënuñoo am liggéey ñi dimbale leen ba ñoom ñëpp am xëy waaye tamit mbëkk nii tey di am yàlla jeexal ko ñii dee tey ci géej gi kenn xamul nuñ toll ñii topp yoonu Amérique bi di ci Sénégal ñàkk ci ay ndaw ñoo xam ne dem nañ kenn xamul nuñ toll te amul benn koom-koom bu gën a màgg say ndawi réew ñoo xam ne am nañ kartan yàlla dogal na am nañ xel yàlla dogal na am nañ xam-xam ñooñu boo ci perte kenn rek perte nga ay milliards yu dul jeex yaakaar joo xam ne dana dëggal na tey ba ñu nekk ci bitim réew ñëpp takkaat seen bagage ñëw fii ci réew mi tabaarakallaahu li ñu waxagum dal na xel discours yi dal na xel tabaarakallaahu jëfin yi ñu commencé ñi ne ñu ngi koy jëf tamit dal na xel loolu tamit yàlla na yàlla dëggal ko mu gën a continuer jëm ca kanam ba mbooleem Sénégal yi danañ yëg seen bopp ci bokk bi ñu bokk ci Sénégal xam ne mooy seen Sénégalais seen baay Sénégal mooy seen yaay amuñu menn réew mënuñoo toxu fenn Sénégal mooy seen suuf bi nga xam ne moo njëkk a taawu seen bopp te buñ dee fi lañ bëgg ñu denc leen fi yàlla may leen bañ leen fii dund boo xam ne dund bu dal lay doon dund bu naat lay doon dund bu ànd ak teraanga lay doon dund bu ànd ak xéewal lay doon yàlla nag defal nañu ko ci réew mi li ci des rek mooy ñu am njiit lu baax loo xam ne dana mën a dimbale nit ñi ba li kenn ku ci ne lii sa àq nga mën koo jot moo tax na première naataange ci ab société première naataange ci am réew mooy buur bu maandu moom bu ko yàlla joxee am réew rek su boobaa yàlla mën na leen a dimbale ñu génnee ci bekkoor jëm ci naataange mën nañoo génnee ci ñàkk jëm ci am mën nañoo génnee tabaarakallaahu ci jafe-jafe jëm tamit ci yomb yaakaar nañ ko yàlla na yàlla dëggal yaakaar yépp ci barkeb Seyduna Muhammad ilimaan yi yéenay ambassadeur yàlla yi yéen la yàlla fal yéen a njëkk ci liir yi bañ amagul tur yéen a mujj ci néew yi bañ amatul tur kon na ngeen ñaan ci régime bii yàlla maye ci lu kawe suñ njort ñu ñëpp coono yañ daan dund yépp ku ne yëg ko ci réew mi yàlla jeexal ko takk li ko daree ci année 60 ba léegi kenn ku ci nekk tamit yëg sa bopp ci xéewal pétrole bi ñuy wax kenn ku ci nekk
yëg ci sa bopp yëg ko ci sa bopp ci lépp rek ku feebar mën a faju ñëpp mën a am sécurité dund bu yomb ñëpp kenn ku ci nekk li tolloog sa xam-xam ak sa kartanti ni nga mën cee yëngatu mën a jariñ sa bopp mën a jariñ say waajur mën a jariñ sa soxna mën a jariñ sa famille mën a jariñ tamit sa réew waaye tamit réew ñëpp a ciy bokk jàpp kenn ku ci nekk na jàpp ne fa mu nekk rek moo fay président wu réew mi lu man ci dugal loxoom ci réew mi tabaarakallaahu def ko ci lu koy rafetal ci lu koy baaxal lu koy jëmee kanam surtout nag ci wàllu mbay mi tabaarakallaahu ci wàllu tamit setal gi kenn ku ci nekk bu mu taxaw naan mbeddam buur la fu la neex tuur sa mbalit fu la neex sotti ndoxam sobe mi fu la neex baare waxi caaxaan la yooyu yëpp dafa war a jeex ñi nga xam ne tamit dañoo nuubal alal yi nga xam ne tey ay milliards la comme ni ñu koy waxee yooyu yëpp bëgg nañ mu nekk lu leer ci bopp askan wi bañ xam fu ñuy teg seen tànk ñu jëflanteeg ñoom ba nga xam ne kenn du ko ñemeeti ci réew mi loolu tamit lu dal xel la loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax Sénégal yëpp ñu ngi toog tamit di xaar loolu yàkkam ci la ñoo xam tamit loola fu muy mujj ndax nit bu sàccee ay milliards yoo xam ne tey jàngi ñu bëree li ci aju faju ñu bëree li ci aju sécurité ñu bëree li ci aju dundal ñu bëree li ci aju kooku kenn waru ko bàyyi noona yoon war naa jëflanteeg moom bañ xam ne lii mu defoon jaaduwutoon ba nga xam ne kenn du ko defati ndax loolu daan yonent bi daan defee ku mës a def lu jaaduwut dana taxaw ci penc mi dénoncé la ba ñëpp xam ko su fekkee lu yoon teg ci yow yoon ñu teg ko ci sa kaw ñu def ko bu laajee da yor dagg sa loxo ñu def ko bu laajee ñu war laa caw ci digg mbooloo mi ñëpp fekkee ko ba alquran ne wal yashhad azabahuma taifatun min al muminin yooyu tamit nit ku jàdd yoon war nañ koo teg ci yoon ba nga xam ne tey ki jàdd gutoon du ko ñeme waaye yenn yi bu ko nit defee rek damaa farak yow lu ma neex def lu ma neex wax saaga nit ñi xas nit ñi wax lu la neex dem ci télé yi wóor lu ne nga nekk wax yooyu moom dafa war a jeex tàkk ci réew mi ku def lu dul yoon ñu teg la ci yoon moo xam ay kàddu la moo xam ay jëf la loolu dana tax tamit réew mi tegu ca kanam yàlla yàlla jàppale ñu yaakaar ji ñu am yàlla na ko yàlla dëggal defal ñu tawfiq defal ñu taysir xiir ñu ci boppam def ñu dëgg-dëgg jullit maa ngi ndokkeel jullit ñëpp ci feet gi yàlla na ko yàlla delloo siwaat ay at yu bëri ñun ñëpp ñu fekkee ko ànd ak wér ànd ak jàmm ànd ak sutura ànd ak jaamu yàlla goo xam ne gu nangu la yàlla def koom-koom ci réew mi dimbali suñ mbokki baykat yi ñu ngi dund ci jafe-jafe ba ma déggee président bi ne danañ dem ba nga xam ne li leen di jox dana yegg ci ñoom direct nekkatul loo xam ne dafa am ñu leen di tuddee di dund ci ñoom di wax ci ñoom te fekk jërëñu leen dara loolu lu am solo la te ku am yërmande war a yërëm baykat yi sonn nañ lool dañ leen xettali ci coono buñ nekk teel leen a utal jiw utal leen i engrais jàppale leen ci seen suuf yi ñàkkoon ñi mën koo jot mën a liggéey ba nga xam ne lépp luñ bëgg danañ ko mën a am ndax réew mi ku ko bëgg a développé fokk nga dellu ci mbay suuf ci la doomu aadama soqee ko ci lay dund bu dee ci lañ koy denc kon suuf soosu rek moo ko attan yi ci des yëpp dund pexe rek la waaye mbay mi bu ci ñëpp delloo rek yàlla mën naa andi koom-koom bu gaaw ci réew mi ba nga xam ne tey jëggaani dund dana fi jeex ba nga xam ne tey li ñuy bay lépp dañ ci mën di dund wax dëgg yàlla war naa mën a ne suuf si mën na matee na ko naaj yu matee na ko ndaw yi matee na ko ndox mi buñ ko fexee xotti ko ci fenn fu ci nekk foo nekk di am ndox man di bay noor bay nawet rek su boobaa tamit foofa dañ fa mën a yegg comme dañuy lekk noor di lekk nawet dañoo war di bay noor bay nawet loolu mooy li jaadu dañ ci bàyyi xel loolu la buñ jëfee gerte liñ bëgg ñu am ko waaye nekk fi rek di lekk noor di lekk nawet bëgg ne damay bay nawet rek bu noor bi jotee li nga lekkoon li nga bayoon nga lekk ko kan ngay développé dañoo war di bay di dund war di bay di dundal waaye Sénégal wax dëgg yàlla li fi nekk ci ndaw boobu nekk fi ci suuf nekk fi tabaarakallaahu ci koom-koom boo xam ne tey suufal ko ëmb dëgg-dëgg bu mën ko réaliser dañuy dem ba yeneen réew yi dañuy ñëw di jiggaani ci suñu réew mi yàlla na ko yàlla def ci barkeeb yonent bi yaakaar nañ ko ci régime bi kon yàlla jàppale leen bu baax a baax yàlla jàppale réew mi xett la ñu xiir ñu ci boppam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.